أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellu si yéen ci suñu bindub Laxdari yu tey mu nekk suñu bindub juróom fukki ak benn ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibi Cheikh Omar ñu ngi leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. borom téere bi ne wa man nasiya ku fàtte as sujud al qabliya sujudu qabla salaam xataa sallama ba mu sëlmal mu door a fàttaliku moom mii kat daa waroon a sujud qabla salaam fàtte ko ba sëlmal. sajada in kaana qariban bu fekkee ne diggante bi mu sëlmalee ak bi muy fàttaliku ne moom mii kat waroon naa sujjóot qabla salaam avant muy sëlmal yàggul na daal di koy gaaw sujjóot. léegi nag yàgg na ak yàggut loolu aada moo koy xam du maanaam waxtu wu ñuy taxdiid limité naan bu amee nangami minute yàgg na ci aada rek. lu yàgg yow xam nga ko lu yàggul it xam nga ko wa in taala bu fekkee ne dafa yàgg nag moom bi mu sëlmalee ak bi muy fàttaliku ne daa waroon a sujjóot qabla salaam diggante ba dafa yàgg aw xaraja min al masjidi wala sax diggante bi mu sëlmalee ak bi mu koy fàttaliku yàggul de waaye daa sëlmal rek jóg génn jàkka ji bu boobaa ba tala sujjóot ba yàqu na wa tabtulu salaatu maahu julli gi it yàqu ànd ak moom nga dégg ne sujjóot boobu muy sujjóot dootul qabla salaam parce que sëlmal na ba pare baada salaam la waaye mooy wuutu qabla salaam ba. mu ne sujjóot boobu nag day yàqu in kaana ala thalathi sunanin bu fekkee ne kat li ko waraloon mooy ñetti sunna yu woyof aw akthara min dhalika wala lu ëpp ñetti sunna yu woyof moom moo ko waraloon wala benn sunna mu akkada bu fekkoon tey waa ji dafa bàyyi ñetti kàbbaar war a sujjóot qabla salaam fàtte koo sujjóot ba génn jàkka ja bu boobaa sujjóot ba yàqu na julli ga yàqu na. bu fekkoon tey nag ñaari kàbbaar la bàyyi woon war a sujjóot qabla salaam fàtte koo sujjóot bi mu jógee ba génn jàkka ja xelam dem ci ne moom bàyyi woon na ñaari kàbbaar waroon a sujjóot qabla salaam waaye daf koo fàtte ba génn jàkka ji bu boobaa du dëpp julleem baax na du ko baamuwaat. kon kañ la julli gi di yàqu mooy bu fekkee bàyyi na lu mat ñetti sunna yu woyof wala mu bàyyi benn sunna mu akkada. ki nga xam ne tey dafa bàyyi saar kooku bu sëlmalee génn julleem day yàqu li tax parce que saar ñetti sunnaa ngi ci biir taxaw bi ngay taxaw jàng bi ngay jàng ak bu fekkee fu ñu koy yelu ba bu fekkee fu ñu koy béral ba wa illaa fala tabtul bu fekkee ne nag li mu bàyyi sunna yi mu bàyyi yooyof yi matul ñett bu boobaa julli ko du yàqu. mu ne wa mën na si képp ku xam ne dafa fàtte as sujud al baadiya sujud ba di ko jub baada mooy sujootu baada salaam bi nga xam ne dangaa war a sëlmal ba pare dootu koy def nga daal di koy fàtte sujootoo ko sajadahu na ko sujoot walaw baada amin doonte ginnaaw at la ko fàttaliku. ci misaal bu fekkoon nit ki tey dafa ñëw feetu tabaski di tabaski si doon julli yokk ci julli galu ci bokkul war a sujjóot baada salaam fàtte ko xaritam ba fa teewoo nit waroon ko wax waaye moom it mu fàtte ko bi ñu demee ba ca déwén sa ban teseewaat fa ca tabaski ga mu ne ko daaw ba nga doon julli kat am na loo yokkoon waroon ngaa sujjóot baada salaam dama la ko fàtte woon a wax bu boobaa waa ji day sujjóot baada salaam rek julleem googu a baax te julli ki kon daaw la doon julli ren la ko door a mottali te teewut baax na. kon nag bu ko defee nag sujjóot ba'da salaam nag day ànd ak laab faaw da ngay laab te benn boo ko fàttalikoo tey waru koo sujjóot nekk fa di def leneen loo xamee ne nii ngànt teewu la fa bu boobaa sujjóot ba day yàqu te bu sujjóot ba yàqu julli ga yàqu. ñaareel ba mooy bu fekkee ne tey daf koo fàttaliku moom bu fekkoon waxtu wu ñuy tere naafila la mën na ko faa sujjóot am ñu ne déedéet bu fekkoon waxtu wu ñuy tere naafila day bàyyi ba waxtu dagana naafila ñëw. am ñu ko tàqale ne bu fekkee ne sujjóot ba kat la ko waraloon jullik farata la woon bu boobaa même waxtu wu ñuy tere naafila mën na ko faa sujjóot comme kuy fay julli bu fekkee nag
sujjóot ba ci naafila la ko waree woon bu boobaa waxtu wu ñuy tere naafila du ko fa mën a sujjóot, day bàyyi ba waxtu wu dagan na naafila ñëw mu door koy sujjóot. bu ko defee mbokk yi fi la ñu yem ak yéen, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.